yàlla kenn la waaye yoon yi si jëm nee nañu ñu toll ne nooy bindee fii kenn ku nekk ak sa méthode kenn ku nekk ak sa expérience Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ni nga xam ne ci ñu nu xamagum ci xutbul xaw yu mujj yu fés yi nga xam ne su borom woote woon na leen ba sant leen ko méthode dam wuute na ak méthode yooyu yëpp ni nga xam ne noonu la bu xaw si bàyyee wërd muy àggali bàyyee ak wërd ba noppi am yeneen méthode yoo xam ne leneen nit ki da ko xam te appliqué ko waaye nag jamono doy na waar wala fi tam rek da ngay waaru farlu bu sax jëkkante sa dig di bu faatu dig kenn xam ne fu mu toll mu jege li gën a takk mooy parce que muy jege mais njëkkanteeg moom def di la war lépp ëllëgee boo rek def loo xam ne bu ko doon def rek ngay fexe boo koy def na tuuti boo ko mun la bañ a def ndax Ahmadu Bamba wax ne al-mawtu yaati baxtatan wa rubbama yakunu daa shawaagil mufhima dee day ñëw ci bett toujours day bett te bu bari dana faral di fekk koo xam ne borom mi soxla la yoo xam ne dox na diggante mu yàlla mu ne ko cër mu dee te fekk soxlaam yooyu du leen matal te soxla yooyu doxal na diggante bu ñu seetee itam impact bouddhisme am na nga xam ne sax moom moo ko xotti dafa am lu tubaab wax fascination dafa am maanaam loo xam ne dafa rafet bay xëcc sa xol di xëcc sa xalaat nga di ko xalaat di ko xemem bëgg ca dugg ba dugg ca nga xam ne day xëcc nit ñu bari ndax rafetaayam ndax wóoraayam dëggoom ak yombaayam ak gaawaayam bi muy gaaw a jox nit ki li mu soxla bi muy nit fekkee ne dëgg dana gis ne li ngay jëkk gis moom ittewoo gi mu ittewoo yar nit ñi te yar te moom lépp lu baaxul ci yar lépp lu bon lu ci ñàkk yar nit ki libre lu ko neex te fu ko neex dem fu ko neex waxal fu ko neex àndal fu ko neex yenn ren yàqu-yàqu bu dee nit dafa gàtt mu ma dugg ci yenn jataay yëpp seytaane ngi ci moom ci biiram malaakaa ngi ci biiram gaynde ngi ci biiram unda ngi ci biiram killa ngi ci biiram jaañ ñangoor ngi ci biiram mbaam fukal ngi ci biiram xaju ngóor buy gëdde ngi ci biiram lépp lu mu dimbalee ci cosaan yooyu rek day daal di fekk loola mel na loola rek yar nag mooy tax mu mucc ci yooyu yëpp moo taxoon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu farlu woon ci yar boo la jëloon léegi ak ilmal bi am maanaam abandon maanaam démission boo xam ne moom la parents yi démissionné ay ak ñeneen yeneen ci defi nga jaar ci mbedd mi nga ci suuf rangoo yu tàng sotti ko ci sa bët yi ndax am na am ci ñi xale yi mel benn nga yërëm leen wala nga mere leen boo gàttee xel mere leen ndax ni ñuy demee boo amee xel nga yërëm leen ndax daa yoo xam ne lii dana leen dimbali ci sama kaw amuñu kersa ndax duñu ragal duñu war maal dara fi ñu war a sujjootee dañuy dara jël ñu xam ne ak kilifa yi defatuñu dara daañu xale yi nekk ñoom seen bi day bokk dañuy indil bàyyi seen bopp xale yi ëllëg gàcce ak ñaawteef jàng na xale si naan amul baax bi xale yi xam ngeen ne xale lu doyee di la te ku doyee di bu gisee lu ko xaw a yéew wala lu ko féete kaw wala lu mu ragal rek day daal di imité day daal di roy loolu te li ñu gis jamono ji di ko roy day tànn yëgën a ñaaw day tànn du roy sax même yéefar yi nga xam ne ñu civilisé lañ ñu set lañ sax def leen teewal yéefar yi gën a suufe ci yéefar yi seenu meleen di tekkale doye di xel ak suufe ak ñàkk maanaa ñooña la ñuy roy góor ak jigéen loolu xool Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu farlu woon ci jar woote jëme ci jar ba bind téere waxam naa lépp lu mu gis ne ñu aajo wax bu gën a yar génération yi mu daje ak génération yi ñu léegi nag bu amul ko yar day sol yére ñàkk kersa ak di rotti ci boomu xel ak boomu diin dara du ko yeew du am dara du dara ëllëgee mu daje lu woon a la mu xeew lu woon a dee ku nekk def la la neex te adduna nekk moo ne da toog adduna neex adduna yi ci nekk yëpp lu waar diine nag dëgg nit ki am diine sax ci xolam ñi ko sëñ Tuubaa xam ne mooy sopp mboolem bindee fi nga gën cee sopp
ñu ci diine l'islam nga yëg li ñuy yëg xanaa na xam nga bokk ñoom ñoom ni ko xadis bi waxee mel ne jëmm jëmm la nit ñi di ceer képp koo xam ne sopp yàlla nga danga sopp jaamam nga loo bëgg rek bëgg la ca aju kon ku bëgg suñu ngir moom ci jaam yi def ngir moom doo dëkkal kenn fenn doone diw sa xamuloo ca dara xam nga lu muy mujjee jëw sa bopp itam xam la ne jàngale na war naa mbindeef yëpp rawatina mag ñi maanaam mag ci maanaa mag ci jikko loolu naa ñi kenn ñu nga jëflante ñëpp ak teggi ci gën a rafet te lu nekk ngi ci doomu aadama xarit yàlla ci dëkk nee ñu xool sax borom kanamu borom xam-xam bu jëfe xam-xam jaamu yàlla la sopp ko sopp yàlla di xam le ngëneel yi aju ci xel ngëneel yi aju ci xol xam le melo yi yàlla tagg xam le li tax nit ruuxam rëy nafsiyaam rëy am borom tabaraka wa taala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna allaha tabaraka wa taala yuhibbu ma'ali al-umuri wa yakrahu safahaha suñu borom dafa bëgg jëf yu rëy yi ak xalaat yu rëy yi ak melo yu rëy yi ak jikko yu rëy yi daal di sib yu xeebu yi yu ñàkk solo yi yu ñàkk maanaa yi nga xam ne jëmul fenn mu ne yaqulu xaqi al murid qadir baaqi al murid ñu rax bi am kulla marid bi daal am ñetti xeet yi tudde murid dafa am murid ak marid ak maridandoo murid mooy ki nga xam ne yàlla moo ko saf moo ko ñor yàlla loolu lay wut lu mu def yàlla tax buy wut yàlla yàlla tax marid mooy ki fetteerlu dafa ëpp ko du sonn ci lu baax du dugg lu lenn lu baax amul yéene amul dara dafa fetteerlu marid moom mooy jéem a xam ne jéem a seet bu ñu la gën a jëm ci ñu la ànd ak ñoom li muy jëf bi ca am lenn loolu nag la sëñ bi wax ne aw bindam lu muy bind nga tegal loolu su ko jàng ak jëf yaqulu xaqiyal murid bil qadiril baqil murid nee na sama bind bi dana wam nag murid bi murid bi lay wam nag da ko suñu borom tabaraka wa taala moom la xam ne moom yëpp te bis boobu mukk te lu nam na ko زحزح كل مريض ويصير كل مريض ما كنت jëm ci ki ma xamal nga xam ne man jàngal naa ko ba mu génne sama école marit boobu dafa suñu woon daf ko koy sori du jaxasoo moom dafa bëgg marit bi daf koy ragal du jaxasoo moom ndax meloom bu amee ak yi muy diglu ak yi muy tere ak xolam ak tamit bàyyi ko ndax xolam dafa entaché maanaam dafa tilim ak salte bàkkaar ak bëgg lu koy lor ba nga xam ne bu jubee ki nga xam ne mooy ki jub tey jubal moom bu naw la jub daf koy ragal bi ni ngay ragal sa ragal nag yàlla dëgg ba ragalatoo dara jege ko mooy jege yàlla jege koo xam ne lenn mooy yëpp lu mën a def jeexital ci leen jeexital tawxiid daf ko dàq jàngee te tawxiid boobu dañ ko baa bind dañ koy waxati jàngkay pour bi xam kon xam leen ne tawxiid nangu ne tasir amul dara luy jeexital suñu borom rek moo am aada ji muy jëflante nit ñi nit ki bu daggee baatam yàlla rek su xiifee su lekkee rek yàlla suñu ko su maree su naanee yàlla ndox mi nandalu ñam bi nit ñi ko dal muy tawat bi mu doon ak mu dee loolu réew ko yàlla ay rek am na jaar gannaaw ci adduna la ñu dund ci suuf si nga xam ne tey matériel suñu borom bind ko teg lii matériel ci
boppam sàkk ay yoon sàkk sabab bu nekk mu ne sabab ñu mën a tëral sharia ndax su fekkoon ne suñu borom sàkkul benn kiiraay sa digg ak moom mooy def li ngay jëf sa loxo mooy yëkkati dal fekk yow yëkkati woo ko boo dooree kenn bu leen àtte kenn bu leen àtte ndax te yu ko defu ko yàlla ko def léegi ci dëng dem di def li ñu tere muy naan sànga wala muy lekk mbaam wala muy def lu ko neex boo ko waxee mu ne la yàlla defuma ko loolu moo tax suñu borom sàkk kiiraay sàkk sabab yi teggee nii nit ki nag mooy jaare ci sabab yi li nga bëgg da nga jaar ci sabab ba def ko loolu mooy teggee te diggante ba nga xam ne kon bi ngay jëf jaar nga ca teggee nii suñu borom nag toll la foofa tawxiid bi nag mooy nga jëfandikoo teggin yooyu waaye lu leer la ne rek yàlla ay jëf amul dara lu mën a jeexital maanaam lu mën a influer ci dara lépp rek yàlla moo laaxul foofu ci gannaaw yéemal xiyaam la kàttan googu di feeñ lépp feeñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne annaasu niyaamun fa idaa maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw waaye bu ñu deexee yeewu loolu wane na ne nit ñi lu bari ump na leen léegi lu bari nëbbu na ci ñoom lu bari xamuñu ko te bu keroogee ba kiiraay yooyu dañ lépp feeñ ñu jàngloo dëgg dëgg yi nga xam ne mooy ñu réel te du dañ te sax bu boobaa nekk da nga am seede waaye soxla woo seede an waxe yow ci sa bopp yaay sa seede da ngay jàngloo jëf yi nga jëfoon ba nga koy jëf am na nga ko jëfe woon ak fa nga ko jëfee waxtu wi dana la seede béréb bi dana la seede waaye seede yooyu yëpp teewul yow ci sa bopp bu ko alxuraan waxe yow sa bopp doy nga seede xisaab sa bopp ànd ak nag xam gi nga xam ne moom yàlla moom xam na ko gën koo xam béréb bi ko seede gën koo xam waxtu bi ko seede gën nga koo xam yow mi ko doon jëf loolu yëpp ngir saxal lay yi ci sa kaw loolu xam nañ ko daana bàyyi xel ci bu ñuy jëf